nekk dañuy féddali seen taalibe yi ne jàngale yàlla boobu mooy bu ngeen toogee wax leen ci luy jëriñ bu jeexee ngeen noppi waaye ñenn ci yéen buñ jëw ñenn ñi ndax comme ni ko gaañi di waxee miir yi sax fi mu ne dañoo am ay nopp. am na loo xam ne nag bokkut ci jëw nit diw ku bon la te dafa bon dëggantaan nga am sa doom ne ko diw dafa bon pour nga wëttandiku ko loolu borom xam-xam yi génne nañ ko ci jëw. diw yoon bi mu jaar baaxut te baaxut yow xam nga ne baaxut ci xam-xam nga toog ne diw mi yoonam boobu baaxut loolu bokkut ci jëw borom xam-xam yi génn nañ ne juróom-ñaari mbir ne bokkut ci jëw li sittin ghaybatan jawwid wa xudha mufassalatan ka amthali aljawahir taallam wastafti wastain wa xaddir wa arif wadkuran fisqa almujahir juróom benn mbir génn nañ ci jëw mooy tadallab nit tooñ la nga dem ne diwkat daf maa def nangam ak sàngam te ay lu ñaaw la loolu bokkut ci jëw wala diw moom est-ce que ku baax la wala ku bon la loolu laajte la duggut ci jëw wala nga xam ne diw mii kat baaxut nga ne diw baaxut ngir ne ki nga koy wax da nga koy wëttandiku loolu dara nekku ci wala kuy def lu bon di ko wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo wax ne nañ ko tuddal lu bonam ndax mu bàyyi ko loolu génn na ci jëw wala diw ak diw ko ëpp xam-xam wala diw ak diw ku gën a am maqaama ci yàlla te fekk ne yow ba nga koy laajte buggoo xam ngir yëjji kële te kii wax tamit waxul pour yëjji kenn ci ñaari ñooñ pour yow da nga koo def rek pour xam ku ëpp dayoo ci yàlla ku ëpp dayoo ci li nga xam nga wàccee ku nekk wàccu waayam loolu dara nekku ci ما في المفاضلة بين الناس لعالم أحوالهم من باس ليستعين فاضل منهم على وذو النزول عنه كي يمتثل الأمر بتنزيلهم المنازل من كان منهم عاليا ونازلا وليس ذاك غيبة ابن حجر وهو إلى ابن تين عاز ذا ذكر gëna la diw ci kaw diw di ko laajte ci ku xam ngir xam ku ëpp dayoo ngir nga wàccee ko wàccu waayam borom xam-xam yépp ibnu Hajar saxal na loolu daal amul dara lu ci nekk loo xamante ne dañ koy tuddee jëw waaye jëw nit ki ngir say loo xam ne sa bakkan rek moo la ko yanxeewal loolu yàlla tere na ko te mbooloo bu mu nekk yàgg-yàgg mbooloo boobu dañ taqali ko wala yaxtab baadukum baadan yàlla di wax nag lu tax waru leen koo def mooy yuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuuh ku ñu waxoon ci yéen sa morom bu dee ñi dem sulli ko ci bàmmeelam tegal la yàppam ndax da nga lekk nga bañ nga ko yàlla mu ne ni ngeen bañee ñaareel bi bu njëkk bi da ngeen ko bañee bu kenn toog di jëw moromam wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim yooyu jàngale alquran la yoo xamante ne dara gënu koo wér ci mën a ànd ngir yàlla ndax yàlla bind bi mu bindi jaam yi mooy pour ñu xamante rek gannaaw bu mu leen bindee pour ñu jaamu ko yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir yonent ba ko yàlla mayee mu def fatxu makkata ba Seydina Bilaal éeg du noddu ñenn ñi ci arab yi daf leen a naqadi boo xam ne mbébétoon nañu dee sax pour gis nit ku ñuul bu taxaw di noddu ñu ne diw di am na chance moom bi nga xam ne fekkeewul lii yàlla di leen wax ne man yàlla maa leen bind ngeen tukkee ci góor ak jigéen def leen ay giir yu utee def leen ay nation yu utee pour ngeen xamante ku nekk xam ni mu jegee moroomam ngir ngeen jokkante du foofu ngeen jëlee teranga seen couleur yi ak seen làkk yi jëlee leewuñ ci teranga yeneen ko jëlee ci ragal yàlla ku la gën a ragal yàlla moo la ëpp teranga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ayuha nnaas inna abaakum waaxid alaa laa fadla li arabiyin ala ajami wala li aswada ala ahmara illa bittaqwa xayrukum inda allahi atqaakum inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid benn borom ngeen am mooy yàlla wa ilaahukum ilaahun waaxid wa inna abaakum waaxid yéen a ngi tukkee ñëw ci benn ndiggu góor muy sayyidina adam ñu weex ñi gënuñu ñuul ñi arab ñi gënuñu dul arab ki gën fa yàlla daal ëpp ci teraanga mooy ki nga xamante ne moo gën a ragal yàlla subhanahu wa taala loolu lépp nag ci ngir mbokkoo ci yàlla mën a yomb waaye am na yu bari yoo xam ne sàmmanteeg moom dana dundal mbokkoo googu noonu ba nit ñi fuñ mën a nekk bu seen pas-pas ute yi danañ mën a jëflante bu rafet boo xamante ne dafay tegu ci mbokkoo jàngale nañ ne bokk na ci yi yombale mbokkoo mooy siiwal jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme Abdullah ibnu Salaam ni mu ko solo nga xam ne
fóode la woon ci fóode yahudi lim njëkk a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu ñëwee Madina Munawara mooy yaa ayuha nnaas afshu salaam wa atimu taam wa silu l arxam wa sallu wannaasu niyaam tadxuluuna aljannata bi salaam mu ne siwal leen jàmm moo tax nuyoo lislaam koo wax ne asalaamaaleykum yéene nga ko jàmm ba gannaaw bi nga ko ñaanalee fexeel ba leneen loo ciy tegati nay jàmm rek dundale leen lekk jox nit ñi lexal leen ñam ndax yonent bi période bi mu dem Madina Munawara doole amagut soxla nañ borom xaalis yi génnee lenn li ñu amee ngir tëgguma Mawlana Cheikh Ibrahim waaye Baye dafa wax ne laka alhamdu Mawlana fi kulli nicmatin min acdami nicmai qawli laka alhamd Baye nee na jaamub yàlla bi daal su ne alhamdulillah rek doy na ndax yàlla xam na mu xam ma ndax la mat sa yàlla rek ko xam waaye boo àndeek koo xamante ne yàllaa ko matal ci boppam lu jaar ci moom mat ci yàlla wax nañ ñu ne tudd leen yàlla lu bari ku nekk jaaxle Bàyyi nee na tudd leen li ngeen mën maa leen garanti bari gi ca yàlla jàng leen salaatul fatiha Bàyyi na jàng leen ko addi yàlla ma ko ma jàngal leen bi ci pays bi xoolal ni mu doxee suñ digganteeg yàlla xoolal ni mu doxee suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ni mu doxee suñ digganteeg boppam moom xoolal ni mu doxee suñ digganteeg Mawlana Cheikh moo tax damay wax ne wax ji ñuy wax tey wax joo xamante ne kenn ku nekk dafa bëgg a wax rek jërëjëfee Baay taalibe Baay foo ko fekk num soloo sax dafa bëgg a wax jërëjëfee Baay ndax mu ngi am fierté ci buñ ko gisee apparence am profilam ne kii de taalibe Baay la wax nga ko lu gën a sedd ci xolam moo tax buñ soloo sax dañoo bëgg a wax jërëjëfee Baay nu ñu mel ci zaahir sax dañu bëgg a wax rek jërëjëfee Baay ñii buñ génnee seen alal comme sëriñ bi li mu wax léegi Amérique ba fii lu ma am bàyyee ko moom Chérif seede ko léegi te yaakaar naa ñi dëkk Thiès yëpp seede nañ dégg nga barab bii bàyyee ko moom dafa bëgg a wax rek jërëjëfee Baay waaw ñii kenn ku ci nekk ci taalibe Baay kay wax xam-xam ka noppi kay bind kay woy si karkat yi ku ñay seeti wante ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jërëjëfee Baay la ñuy traduire noonu ci seeni acte même ku noppi waxatul sax jërëjëfee Baay rek la mën a wax moo tax Cheikh Ibrahim Niass wax na ku ko gis baa mu am ko wala mu dajeek moom na wax alhamdulillah amatul leneen looy wax ndax Oustaz Ibrahim Diop yal na yàlla guddal fanam ci fanu yàlla yi mooy dund ndax fan yooyu du jeex daf maa wax man bés ñuy waxtaan mu ne Baay dafa mës a taxaw ci buntu néegam noonu génn teg loxo bi nii ci poto bi mooy ci wente fi ñuy gàmmoo nee na nit ñi di xaal ku nekk naan ñas ñas mu ne baam mu ne nee leen ku ma gis na ne alhamdulillah waaw mu ne loolu la leen Baay waxoon te loolu daf lay yóbbu fa gën a sori ndax boo foo xoolee bu la bàyyi woon sa diggante sa borom la yàlla wax ci la ko jaamam bi war a teewal bu la bàyyi woon rek musibaam loolu nag mënoo ko woon xam bu la bàyyi woon ak yonentu yàlla Muhammad kaka nga koy mën a yëg fa gën a xóot ci sa xol bi kañ nga koy delloo li moom ci yow Cheikh Tidiane waxi noppi moo tax damay wax ne nit ki lu mu rëy xel ci àdduna bii te xamut yàlla xamut yonentam xamut waliyoom xamut xalifaam ku gàtt xel la xelam jëriñu ko dara nit lu mu rëy xel lu mu intelligent lu muus te xamut yàlla ci jamonoom xamul yonentam xamul waliyoom xamul xalifaam ku gàtt xel la xelam gi jëriñoo ko ndax xel bu fekkee ne fi mu yem mooy fexe nga am loo lekk loo naan ak sëy ak solo falo ak am jàmm sa xel mi jëriñugul ak ci kaw suuf
ndax xel dafa ëpp lépp mustawan la no limite amut limite moo tax borom xel la ñuy bindal bàkkaar waaye xel moom kenn du ko bindal bàkkaar moo tax nag suñ amee ku Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci gàttal dëgg-dëgg amul benn taalibeem bu war a toog di jooy ñàkk fekke jamono yonent bi di nga namm jëmmam ja waaye dooy jooy ñàkk kaa fekke ndax am nga lañ doon am ci jamono benn taalibaay bu jëriñu ci baay warta jooy ñàkk a fekke jamono Cheikh Tidiane mun na namm jëmmam ja ba ko gis si gént baa mu gis ko jaqatan waaye du jooy mukk waroon naa fekke jamono Cheikh Tidiane ndax am nga Mawlana Cheikh Ibrahim Niass su fekkee xam nga li nga am moo tax ñun ñii di dund sax wallahi duñ jooy ñàkk fekke jamono baay ndax ñun ñëpp bi muy dund